tàmbalee jooy cofeel gi mu am ci moom dafa dem ba yàgg mu ni waxuwa kii may wax ni ma mel ci moom ak ni ma jeexe ci moom takk nee na kooku mooy mahattu rijaalil waafidiin képp ku jëm ca yàlla bëgg ak pal ca yàlla bëgg la ne fa yàlla ka nga xam ni ca moom ngay yës boo dikkee ak sa gëléem ka ngay tekkee ci moom nee na kooku lay waxal waman ak ka nga xamante ni bii ni ñépp danañu jublu ca moom moo xam ulul xawaayiji ñi nga xam ni ñooy borom aajo yi ca yàlla moom la ñuy jublu kooku lay waxal de min ufqin wa min biin moo xam ñi dëkke ci teeru moo xam ñi dëkke ci àll ñu ni ko ki ngay wax ba léegi xamuñu ko de mu ni ki may wax moo di baytul wilayati misbaaxu dalaami wa miftaaxu lkunuudi wa xatmu lkulli lil xiini ki may wax mooy chamsul maarifi taajul aarifiina wa man yaxwi lfadaila najlu taha yaasini ki may wax mooy man Cheikh Al Khalifa boobu ba tey ngeen dégg may wax cofeel gu ma am ci moom kooku mooy baytul wilaya sëñ Babacar Si nee na Cheikh Al Khalifa radiallahu anhu mooy néegub wilaya waxul ni Cheikh Sidi Ahmed Tidiane wali yu la de déedéet daf ni Cheikhu Tidiane moom ci boppam mooy wilayatu fa huwa bi daatihi aynu lwilayati fa kullu wilayatin tatafarrau min wilayatihi fa huwa aslu li jamii lwilayati Cheikh Sidi Ahmed Tidiane radiallahu taala anhu mboole lu ñuy wax ak pal ca yàlla ci moom la ko dajale loolu mooy baytul wilayati sëñ Babacar a ko wax nee na Cheikhu Tidiane misbaaxu walaami bi mu ñëwee jamono fekk lu bari daal di lëndëm ci sunna yonente alayhi salatu wasalaam bidaa daal di gagné espace bi ki nga xam ne moo dikk dindi fi bidaa sampar sunna bu leer nañ leeral mbir yi delloo lu ci ne ci place am nee na kooku mooy Cheikh Sidi Ahmed Tidiane radiallahu taala anhu misbaaxu dalaam wa miftaaxul kunuudi nee na li nga xam ne ay trésor la woon nitu yàlla yi daan ko wut daan ko bëgg ca yàlla mu jafe ñoon lool ki nga xam ni moo yore caabi ji bi mu dikkee daal di koy tijji kenn ku ci nekk mën a am nee na kooku mooy Cheikh Seydi Ahmed Tidiane radiallahu taala anhu waaye wa xatmul kulli nee na Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu moom ci boppam mboole ñooñ yàlla mboole nitu yàlla yi ñi nga xam ne am nañ ak pal ca yàlla ki nga xam ni moo leen tiim ci wilaaya la fa mu yegg ci wilaaya nit dootu fa yeggati ci wilaaya loolu mooy wax xatmul kulli te loolu lil xiini nee na ba yowmal qiyaam ila al abad ki nga xamante ne bii ni moom moo tëj wilaaya tëj gi du ni wilaaya dañoo tëj buntu yi nit dootul nekk wali yu gannaaw Cheikh Tidiane waaye dañ la bëgg a wax ni la wali yu àgg fu Cheikh Tidiane àgg ci wilaaya dootul amati loolu suñu baawa gën a ko wax wa xatmul kulli lil xiini ñu ni ko ki ngay wax ba léegi leeragul de mu ni chamsul maarif ki may wax mooy jant bi nga xam ne ba mu fenkee mboole luy xeetu xam-xam buy bonnikoo ca yàlla ca la fenk ànd ak moom ñooñ yàlla keroog la ñu tàmbali xam-xamu pay bi tijjiwaat li rappun lépp daal di yeesaat chamsul maarif moom mooy jantub xam yàlla boo dajee ak moom di nga xam ne jantub xam yàlla fi ko yàlla fenkal mooy ci dënnu Cheikh Sidi Ahmed Tidiane radiallahu taala anhu loolu sëñ Babacar moo ko wax mais sëñ Ahmed Cheikhu Tidiane yi d'accord mais lan moo waral parce que temps bi laay njëkkanteel moom damay njëkkanteeg temps bi mais faaw question bi lan moo waral Cheikh Al Khalifa moom Serigne Babacar Sy lu waral loolu léegi nag xam nañu digganteem ak Sidna Cheikh nga xam ne lu ne wax na ko mais lu waral Cheikh Al Khalifa Serigne Babacar ñi mu wilaayaam nga jaar-jaaram ci Serigne Babacar Sy nga wàcc noonu Serigne Ahmed waaw moom day parce que bu ñu naree nekk digganteem ak Sidna Cheikh daañu fi am weer waaw xam nga dana doy sëkk ma ne Cheikh Al Khalifa ni nit ñi mel ci moom ba mu jaaxal leen ëlëm leen ni mu mel ci Cheikh Seydi Ahmed Tidiane yi moo ko waral loolu moo tax gis nga waxtaane Cheikh Al Khalifa radiallahu taala anhu du dara lu dul waxtaane ni mu mel ci Cheikh Seydi Ahmed Tidiane léegi nag li indi Cheikh Al Khalifa gi xalwa bu mu tëje woon fii la ci Tëngéej keroog bi muy tëj xalwa bi Cheikh Seydi Ahmed Tidiane radiallahu taala anhu moo mureeku ci kanamam daal di ni ko Cheikh Al Khalifa loolu Cheikh Tidiane ci boppam moo ko tuddi allahu akbar moom moo ko ni Cheikh Al Khalifa keneen tuddewu ko fii ci Tëngéej moo mureeku ci kanamam ni ko Cheikh Al Khalifa te it nag gis nga même bu ko Cheikh Tidiane waxul loolu yonente bi alayhi salatu salaam waxul ci xadis mu ni man amara bil maarufi wa naha anil munkar fa huwa xalifatu llahi fi ardihi wa xalifatu rasulihi wa xalifatu kitaabihi dem leen ci rimaax bu maam Cheikh Umarul Fuuti radiallahu anhu ci buntu ñaar fukkeel ba ak juróom ba muy wax yo ko yàlla defal xadis bii ma nga ca nee na mi ngi ci siraajul munir yonent nee na képp kuy digle lu baax di tere lu bon yëgal ni yow représentant yàlla nga ci kaw suuf yaa fi représenté yàlla représentant yonent yàlla Muhammad nga ci xeetam wi yaa fi représenté yonent bi waaye représentant alquran nga ndax alquran digleeg tere la
kon nag ku nekk représentant wu yàlla nekk représentant wu yonent bi alayhi salatu wasalaam nekk représentant alquranul karim kooku bu la Cheikh Sidi Ahmed Tidiane ne Cheikh al Khalifa fekk na yàlla subhanahu wa taala takka na la grade bi ba noppi loolu moo indi Cheikh al Khalifa bi allahu akbar loolu yaakaar naa laaj la boo xam ne bu fi doxoon la waaye itam pour wax rek tuuti ci may yi ko yàlla defaloon moom Serigne Babacar ndax sëñ Hassan mi ngi wax sànq ci ni yàlla subhanahu wa taala kaana mujaaba daawa moom Cheikh al Khalifa radiyallahu taala anhu kaana mujaaba daawa maanaam daf daan ñaan yàlla muy nangu loolu li ko waral moom wax na ko Serigne Cheikh Tidiane Sy moom Cheikh al Khalifa benn bés Serigne Cheikh Tidiane Sy daf ko ne ma ne góor gi da nga nu jaaxal parce que yow yaa ñu féete mag te yaa nu gën a wér mu ne ko loolu dara waralu ko lu dul ni man de wax dëgg yàlla yi yàlla aaye yépp maa ngi koy moytu yi yàlla digle yépp maa ngi cay jéem moo tax nga daan dégg muy wax waxam boobu mu daan wax moom Cheikh al Khalifa radiyallahu anhu daan wax ni lu toll ni deewowe waxul musuma koo mooy yàlla dani fàttaliku ma fu ma ko mooyee yàlla loolu la wax allahu akbar daf ni lu toll ni deewowe fàttaliku ma fu ma ko mooyee yàlla ok parce que itam nag nañuy moytu di déformer wax yi surtout waxu nitu yàlla yi nañuy moytu di ko déformer Cheikh al Khalifa li mu wax dane fàttalikuwuma lu toll ni deewuwe fu ma ko mos a mooy yàlla vous les jeunes qui me demande ma wax ci Cheikh al Khalifa radiallahu taala anhu sëñ Babacar Sy ngi noonu moom nee na lu toll ni deewuwe fàttalikuwul fu mu ko mooy yàlla acca jël leen boobu Cheikh al Khalifa radiallahu taala anhu beneen bi ci des damay wax rek ci laaj nañ ma sànq ci vie sociale bi nga xam ne doon na ko mëne ci digganteem ak ay frère am ak ci digganteem ak ñi ko yàlla boole loon gannaaw làqu Cheikh al Hadji Malick radiallahu taala anhu gis nga damay poser débat bi wax leen ni leen gis nga sëñ Babacar Sy radiallahu taala anhu ci jamonoom kaana amiral muminin ci jamonoom amirul muminin la woon amirul muminin mooy koo xamante ne bii ni moo jiite képp ku gëm yàlla loolu li muy tekki mooy même ki nekk ci biir këram sax ñu jox ko même bu neexul maanaam bu nekkul ca la bëgge dana ko bàyyi xel ndax yàlla mi ko bind dafa am benn bés pour wax leen comportement bi ko yàlla joxoon parce que nag di waxtaan ci moom ci wilaayam baax na waaye nañu waxtaan ci comportement ndax mënees koo roy Cheikh al Khalifa dafa am benn bés mu génne ci zaawiyam boobu noonu ca Tiwaawan mooy feeñu ko radiyallahu anhu bi mu génnee ci zaawiya bi ndeysaan mu daal di dégg benn waa ji mi ngi sëpp ci balcon bi mooy këram googu nga xam ni moom lañ tuddee Njaasaan ndax soxna yaay Mariama Kunta bi nga xam ni moo fa dëkkoon tax ñu tuddee woon ko Njaasaan tabaarakallah dégg nga mu ni waa ji bi mu génnee seen sëñ Babacar Sy moom sax dafa seen sëñ Babacar rek tàmbalee wax daal di daal kër goo xam ni moom ceeb yi du niin waaw ataaya ji du saf suukar waaw di ñaxtu rek waa ji sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu déglul de te taalibe la dañ koo joxe ci kër gi pour mu jàng si moom ci boppam muy ñaxtu naan kër goo xam ni ceeb yi du niin ataaya yi du saf suukar nangam lu ne mu di ko ñaxtu sëñ Babacar radiallahu taala anhu déglul de déglu ko ba waa ji àggal mu laqatu ngir waa ji bañ koo gis da koo laqatu ba daal di yéeg daal di woo soxna si ba mu ñëw daal di ni ko dama bëggoon rek daal wax dëgg yàlla ceeb yi neewu ko kii wax na lii wala lii déedéet sëñ Babacar daawul nettali daf ko ne dama bëgg ceeb yi di niin dama bëgg ataaya ji xale yi dañ leen di jox suukar ñu koy suukar ba mu saf ndax ku fi ceeb yi indi ceeb yi rek nga fiy jëlee dam leen nga baal ko sa martaba ak say ndigal du sooy ne yaay xalifa Cheikh Tidiane kan moo fi bëgg Serigne Babacar masha Allah la ilaha illallah ya khalifa bayu al amin khalifa ñu doy nañu leen ko bayu al amin khalifa ñu doy nañu leen ko mami soxna Kantom si
xalifa ñu doy wax la ami Serigne Habib si xalifa ñu doy nan leen ko Pape Cheikh Diallo sama xalifa ñu doy Serigne Babacar maam yaa ñu doy nan leen ko loolu ku ko deful ëllëg di gëree yow loo doon xaaroo xanaa bëggul Serigne Babacar yow général Gama na ñëpp def nii ñu way ko Serigne Babacar yaa qutubu yaa gawsal Serigne Babacar yaa qutubu yaa gawsal Bouba Ndour sama jarbaat sama yaa qutubu yaa gawsal ani way quartier général bi yaa qutubu yaa gawsal quartier général lay way général bi yaa qutubu yaa gawsal defini quartier général lay way général bi yaa qutubu quartier général lay way général bi yaa qutubu yaa gawsal yow de sori woo ki tax pour la yaa xëy bi di jaar ndeysaan yaa xalifa yaa xalifa yaa xalifa yaa xalifa kenn du Serigne Babacar ni mu mel ci nit ñi raw na ay waay aca def leen ni ma way ni nga mel ci nit ñi raw na suukar peñ ndox asan duma laaj ne xam noole yee dunu xaar si di fa ngay dem ma jawar nar bi wala bi dam roqee jaay ji may Serigne Cheikh Tidiane Sy may Serigne Abdou Aziz Amin quartier général lay waya général bi man soo mu ndaw xalifatu rakk Seydi Jamil man soor mu ndaw ay waay xalifatu magi Al Amin mooy man soor Serigne Baye Ala Njaay mooy man soor mu ndaw mooy ibnul xalifatu Babacar yow yaay ñi ngi ñaan nga yee jëlar taba barta bay maam a ab keme wallahi kenn gisul mam abdu neena xalafta ba'daka maljan la yumasilu wa fi asri ab keme wallahi kenn gisul kooku mooy cheikhul xalifatu بحر العلم والحكم حامي الشريعة هادينا لخير سبل ميتتيجن من قد يسأل عن ديني لكرير واجاني يو جفنول مبوتو بطريقة بمونان جيجل لب بمجيخ kuy tukki dugg ca insha Allah azidu yasil gaalub sharia bi mooy capitaine ba mooy ki ko lax kuy tukki dugg ca insha Allah azidu yasil mbutub tariqa bi moo naan géej ga lépp ba mu jeex in kunta jaayi la woo waaw Abdul Aziz di fasal
sedd na fa tabarakallahu si diggante sëñ Kase ak Haj Samboub te kii mooy Serigne Babacar Sy radiyallahu